Sénégal ministère de l'intérieur bi joxe association yi musul a joxe benn association autorisation pour jëm ci wàllu góor jigéen ndax booy joxe association da ngay joxe ay këyit statut règlement intérieur def assemblée générale wax ñan ak ñan ci bokk ñu jox ko police mu def enquête de moralité wër laajte def rapport bu rapport bépp yembee lan lay mën a autoriser nga def sa comment dire association. Maintenant mën nañ jox nit këyitam ne ko lii nga war a def pas ci turu association maanaam ci turu boppam wala moom ak ñenn ñi ci bokk ñuy def leneen loolu c'est autre chose waaye association moom amuñ ci benn firnde ci benn association boo xam ne bii kenn mënu ko wane it autorisé nañ ko muy def loolu du parce que tudd nañ bi man recevoir naa Jamra ñu discuter wax na ma mooy li mu wax aussi mooy loolu ay association yoo xam ne moom xam na kayit bi ñu am maintenant bu fekkee dafa am ci ñoom ñuy défendre ay homosexuels wala ñuy pratiquer loolu c'est autre chose bokkut ak association donc loolu aussi la bëggoon a préciser rek ñu xam ko. kan taxawaay yéen waa intérieur ci lu jëm ci mbiru daara yi xam nañu difficulté bu muy nekk quelque part ci waxtaan. mbiru daara yi dafay lu sensible ndax daara ku xam réew mu mel ni réewum Sénégal nekk réewum l'islam boo xam ne boo ne téeméer bu ne juróom ñeent fukki ak juróom ci daara la jàngee kon ñun ñëpp buñ ciy wax rek parce que réew dañ ko taal dafa yomb gis nga léegi réew yi xeexatuñ seen diggante de ci seen biir la ñuy xeex donc nañ fexe ba moytu loo xam ne lii dañuy xajale fii kenn xeexu fi daara ndax ñun ñii ñëpp jàng nañ ci daara bu ñu gis rek ñu nekk fii ay intellectuel jàng français mën a làkk tubaab ñu jàpp ne jaaroon daara ñu jàpp ne jàngu alxuraan dañoo jàng alxuraan dem nañ ci daara sukk nañ téye nañ àlluwa comme ñëpp adduna moo dox dafa am na lu amoon léegi daanaka amatul tey bëri na fi kilifa goo fi gis ku ne mas naa jàng ci daara joo xam ne lu amoon na fa ñu bëri tey am nañ daara defuñu loolu donc li taxoon bu fekkee ne yar la am na méthode yoo xam ne yi mën nañ ko yaree yu dul loolu donc cas bi am na nañ xool naka lañ ko mën a régler yi Sénégal yëpp mën ci dox dégg nga sëñ bi li mu wax moom ci boppam nee na jéng bi war d'accord ci parce que tamit amoon na kenn du ne amul parce que tamit nit du gis mu leer nañ gis jant bi ne jant bi feeñul mais am na donc il faut ñu inviter ñi nga xam ne ñi ñooy pratiquer loolu ñu bàyyi ko parce que bu fekkee yar la rek am na yeneen méthode yu ñu mën a yaree xale yi te doo leen defal benn maltraitant duñ ci am ay gaañu duñ ci am nangam te danañ jàng bu baax ba mokkal ko toll lay temps da nga daan jàng alxuraan ay at ngay toog ba ko mokkal ci daara yi mais léegi ñetti at xale yi teri ñetti at bu njëkk da nga def fukki at doo mokkal ñetti at xale yaa ngi jàng alxuraan donc ça veut dire que méthode yi changé na donc il faut ñu adapté wu ci loolu tout simplement mais vraiment nit ñi nañ def attention ci wàllu daara bi ñu bëgg a jël pour jéem a fenqale borom daara yi ak état bi parce que du njëriñu kenn voilà